déggal ko supporter yi waay déggal supporter yi déggal xale yi ñu ngi yuux waaye jël ma sëñ Babacar mi ngi noonu taxaw am na lu muy joxe waaye Modou Lo ngi noonu le roi des arènes ngi noonu génn di jubali fi nga xam ne mooy arène nationale jëlal lii ndeysaan ibi nan porte ba mu yaatu ndeysaan oh waaye nee naa leen mbokk yi toujours doom teewoo waaye nee naa leen Modou Lo champion na ndaanaan la waaye naa ko war a jàkkaarloo càppa juli mi ngi noonu kon Papis mi ngi wis di ñëw sëñ Cissé yor na benn bant noonu bant bi fu mu jëm laa ilaha illallah nee naa la Parcelles foo sànni mbaat mu takk waaye nee naa la Parcelles jamono ji mu toll Parcelles yëngu na Parcelles la ngay boy nee naa la bal ba tàkk na le roi des arènes mu ngi génn ndeysaan xale baa ngi noonu di génn moomu Modou Lo waaye nee nañ Modou Lo xarañ Lo waaye naa ko c'est le roi des arènes mi ngi noonu xale yaa ngi simbile Dërëm Goro Sock mi ngi daal xale yi nee na leen gis leen moo Papis xarañ Lo xool leen yaa ngi ko takk seen fulaari seen ci biir Modou Lo mi ngi taxaw ci biir maa ngi koy séen moom Modou Lo mu ngi dox di ñëw di dëkkat di ñëw di dox naan piano laa ilaaha illallaah ay Modou Lo yaay sotti na ndox mi Modou Lo nga ngi génn mi ngi noonu ànd ak frère am génn frère am xool ko mu ngay sotti ndox mi Modou Lo ngi noonu di njàpp di ñëw xool ko laa ilaaha illallaah roi des arènes ngi noonu mu ngi noonu am na lu mu takk na benn moto bu weex yàlloo ko benn fergal bu weex moom Modou Lo yére bu la baxal yére bu la mari mu ngi noonu Modou Lo ngi noonu taxaw bopp yi di génn noonu jubale bi nga xam ne mooy arène nationale xool ak sikkin Modou Lo ngi noonu xool ko le roi des arènes ngi noonu gaa yaa ngi yóbbu jël na benn bidon soog na ko ndox yëngal na bopp ko mu Modou Lo laa ilaaha illallaah oho mu ngay tari ay saar mu ngay ñaan yàlla suñu borom mu ne ko maa ngi génn maa ngi génne maa ngi dem liggéey yàlla mi ngi yàlla ma ko fay ñaan nga may ma ko ndeysaan suñu borom dina ko may wala ko may ndeysaan mbokk yi naa leen ñaan dafa am solo borom mi Modou Lo ñu nga jàkkaarloo xam jàkkaarloo xam nga may ñaan nga ci sa bopp yor na ba ñu yor na ba ñu ko ba ñu ko la laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah tey Modou Lo ay la roi des arènes génn moom Modou Lo génn na bu dugg soxla ay Modou xarañ Lo Modou Lo ndeysaan laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah xoolal Papis sa kaw oto ba jërëma Papis sa kaw oto ba ndeysaan jëlal lii ndeysaan waaye jëlal lii waay le roi des arènes la ngi noonu di dem arène nationale ndeysaan mi ngi noonu Modou Lo génn bu yéeme génn bu doy waar boo xam ne bu doy waar la génn yéem na jaaxal ñu bare li mu def kii rek Ama Baldé lu ko raw sax la koy def bii mooy gën a yomb sax nag kon loo
ah waaw mais mën na ko xaar 1 minute rek parce que booy bi nee na moom moo ko dàq bële moo ko dàq xeex nañ ko may 1 minute bu ñëwul mu dem ci kawam bu mu daw rek moom lan na taxaw rek dëggal boppam. mais ñoom ñi sax Modou Lo war leen a jaaxal ñoom ñi. ñoo yéen xam ne Modou Lo yéen Modou Lo Boy Niang sax du combat. mi ngi dem lamb ja rek mi ngi dem. dañuy wax rek da koy duuma da koy daan. mais loo koy kan booy waaw loolu dëgg la da nga koy nangul de mbër la mais nag dafa dajee ndaw roi des arènes voilà muy Balla Gaye te Balla jeexalu sax. Sa Thiès day mamu. non kursu la day mamu. kooku day mamu Sa Thiès day xaar. Balla Gaye ba muy nekk Balla Gaye Boy Niang mënu koo daan. Boulou Gaye la daan Boulou Gaye. Boy Niang Boulou Gaye la daan Balla Gaye nekkatu fi. Balla Gaye man ku ma joxoon avance am man Gambie dama koy jël. Modou Lo ku ko fiy daan. waaye mais yow xanaa doo ko. technique de Moustapha Gueye. doo Bombardier. loolay daan Modou Lo. képp ko amul loolu mooy. bu ko def moom. képp ko amul fitu Baboy. technique du Moustapha Gueye. doo Bombardier du doo ko daan. dafa leer. Boy Niang su bugulu la rëbina bu yàqu. Boy Niang bisaab la day yëmbu. bii daa yow duñ ko jàppee. Boy Niang duñ ko jàppee mu xam lépp dëgg la xoolal ma leen rek laay wax waa Pikine. Modou mooy maire bu Pikine. Modou mooy maire bu Pikine. Modou mooy maire bu Pikine. li ci des kuy moo koy àggale. ñun mënuñoo jàpp paay ak maire yi di leen daan waa Pikine ndax ay mag lan kuy mooy àggale li ci des. duñ pare dañuy dugg Pikine ku ñu dajeel pak 1 ba 26. Gambie. Baara Mbaye bakata doo ko bëggee dégg. ñëwal partel Baara Mbaye ku ragal du ko def. kuy ñaan mënu ko. bilaay wallaay taala yow. bu leen fàtte ni Modou Lo yàpp ko yomb na si ay signature. waaw. ndax xale bi sax bu jàkkaarloog Modou Lo da koy xeeb. waaye bis bu at bi sifflé dinañ xam ni néew doole yàqut ànd waaye waroo ko yàq. waaye lan mooy VAR VAR koo wóolul nga koy def waaye ñun dañoo wóolu suñu mbër. day dem te ñëw. Olof Ndiaye nee na mi ngi dem mi ngi ñëw. Olof nee na saa waaji ndam a ngi si gàccee ngi ci. kuy tukki da ngay jaar si yoon kuy tukki da ngay jaar si yoon. saa waaji ndam a ngi si gàccee ngi ci. kuy tukki da ngay jaar si yoon sinon sa paas jeex te doo gën a jëm. te Modou Lo daa ne si yoon. waaw. Modou Lo daa pare pour ramasser booy dem yoonam. dégg nga Olof Ndiaye nee na ku yuttee rek doo wàccoo da ngaa waane. barke Sëñ Fallu. dégg nga ñaan golo wàccal baabun yéeg. Modou Lo nee na man duma golo da nga koy wax golo yi. bu ñëwee na nga ko wax golo kee. bu ñëwee wax ko ko. booy ñaan naa lay àdduna potu naa la. mais Modou Lo du golo. ñun ñoo ngi doog a jot pot bi ñun maneeguñu. Pikine Lo ay cagaleen. waa Pikine ay cagaleen laa waa Pikine. benn guux la na ma li ci des kuy moo koy àggale. barke Sëñ Fallu. ngir yàlla bu leen réer jeeg. Ama Baldé Pikine isaabi. Pikine laa la wax keroog dafa manqué woon. Ama wat loo maire yeeg paa yeeg Pikine ko yow Pikine yow sama waay ma la sama waay yow yaa ngi xool. bu bërekat day naxe bu bërekat day naxe. gis ngeen combat bi yëpp combat bi day gaaw dañ koy bëre daan ko jël bu leer nañu dañ koy daan amul seen ñoo ko dàq bëre ñoo ko daa xeex. Modou Lo moo la wax loolu nan dem vaar yow xanaa doo xool ñun duñ gisee Modou dañuy xippi ñoo ngi xool ni de waaye duñ gisee Modou dañuy gën a xippi après ñëwal Baara Mbaye bi dañuy fecc bay laal asamaan si di wàccaat suba dañuy Baara Mbaye bakata waaw ku ragal du ko def ku ñaan mënu ko Baara Mbaye barke Sëñ Fallu Mbàkke ga Baara Mbaye Baara Mbaye ay waay Baara Mbaye Modou Lo xarañ Lo ragal mënu ko ku ñaan mënu ko Modou Lo géwël bakata booy ñaan ñun ñoo ko dàq wax fuuf dëgg ko baax rek Tonton Modou Lo géwël mag la lu leer laa la wax nag. Antanda waaw ma ne Modou Lo yëbuñu ñun ñii yëbuñu gis ngeen li fi jógee ak li ko topp xam nga li tax yëbuñu damay faral di wax junni Ama Baldé moo man junni Boy Niang si genn takkusaan barki yàlla bilaay yow. déggoo ma de dama ne la junni Ama Baldé moo man junni Boy Niang si genn takkusaan Boy Niang ak Ama Baldé buñ bokkutoon Pikine gee bokkuy lamb saa suñ bëree Ama Baldé daan ko déggoo ma de Baye Fall bay wax ak yow nag est-ce que yaa ngi may dégg dama ne la Ama Baldé moo dàq bëre Boy Niang moo ko ëpp fit moo ko ëpp sañ-sañ moo ko ëpp ngemb
te ñun suñ ngembal la ñuy entraîné lañ daanee Ama Baldé duma ko daan ko ñibbisi déggoo ma de est-ce que dégg nga ma Boy Niang ngemb li nga tubay ju ndaw ji ñuy caleçon moom la Modou yi duggee géew si kàttan ak yàlla def ko lu raw lim def Ama Baldé incha allahu taala xam nga lu tax mun loo mën a la yóbbuñu mooy premier roi des arènes première sortie mbër yu mag yëpp yor roi des arènes boo ko si xoolee ku dul Yékini bi nga génnee première sortie da ngaa daan deuxième sortie da ngaa daanu waaye Modou Lo yóbbuñu bay daanu deuxième sortie ñun est-ce que dégg nga ñu yóbbuñu daan Ama Baldé mbër mi ni mu toll ak Ama ni mu doon def mu dikk daan ko jël bu leer naññ bu am benn werante ñaata ku dóor ba mu bëgg a tëddal boppam Boy Niang doomi géwél la nag damay faral di wax ne géwél bu ràbbee si xare lu mu jiin xeeb ko te doomi géwél ji dama jàpp ne daa repp tey si xare bii mu jëm lu mu jiin da koy xeeb damay faral di wax ne ka fekkee mbojjam waa dëkk bépp ñoo la mën a wax pepp ma ka ëpp pepp sa dëkk ba tar muus bi booy def la ndàgg baa mu jox keneen bokk waaw dama ne ka fekkee mbojj mépp mbojjam waa dëkk bépp moo la mën a wax paa ba fa ëpp pepp te ñun dañoo fekkee mbojjam Modou Lo démb fekkee ko tey du doomi mbër de waaye lim def doomi mbër dafa guk Boy Niang nag daa judd fekk ngembali si kër gi doole ji nekk fa ab élève la nag moom intellectuel lay jéem a jaay lamb de intellectuel ñun buñ gaawantoog buñ yeexantoog lépp ñëw moom si kàttan ak yàlla suñ borom Boy Niang naqariwut a bëreel ñun dañoo bëri mbër mu ne Bombardier ku ko affronté yóbbu ko ardo Bombardier laa la wax ak dooleem jasa moom nga affronté ko waaxul yóbbu ko ardo doom kii xam na lim doon am na fay amut fay bu amoon fay ba ñu Ama mbootee la ñuy daanu ba amoon fay Ama bu amoon mën bëre ba mu am fitu daan ñu bam ñu mbootee la ñuy daanu gis nga waa Parcelles gii ñëpp keroog bi arbitre di avant na coup de soufflet laa la wax ñoom ñëpp dañ ne pare nañ si lamb ji Modou Lo dañoo yeb lu tax takut sengoor yi takut jaaj yi ma ne leen la daan mbër nekku sa lamb ja la daan mbër ma ngi fii suñ kanam yàlla ba si cat dugg si kàttan ak suñu borom waaw